Assalamu alaikum internet yu sen media tv yi ñogi len di jajeufel te di len wax gene way di abonner ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu len koy faté de len koy aimé bu baaxa baax gaay dañ koy tambalé ak liste bi nga xamanteni ci demb feussal nañ ko mu nek jour yi nga xamanteni ci ñom la malik daf ak pap chaw di yobu fof te kegal yi pour ñu wara jouer contre rwanda mu wara nek 6ème journée qualification coupe d'afrique Can Côte d'Ivoire 2024 match bi nak gars inshallah le 9 septembre lañ koy jouer à partir de 19h liste bobu gars comme niko ñep constater Lamine Camara nek ci mom mi le terrain FC Metz bi ñu bari nak ñi ngi wax naan Lamine lan motax bokul ci liste bobu mais gars bu len faté ni équipe nationale A bi dañ ko xaj ñaar ñi xam convaincre nañ len ci équipe A bi nga xamanteni ci ñaari coach ñoo len di yobu Kigali bokul ak équipe nationale A bi nga xamanteni mom la Aliou Cissé di téé fi pour ñu wajal sun match contre Algérie gaay ci match contre Algérie bobu nan xaaran parce que amna ay surprise yo xamanteni dina ci am ba ci Lamine Camara voilà Lamine Camara bi nga xamanteni mom la gaay di laccé mom joueur du match bi inshallah dina ci nek nenen oust tamit gaay Abdoulaye Ndiakhate nga xamanteni défenseur la mom oust tamit dina nek ci liste bobu en tout cas ñu ngi koy xaar gannaaw ba Malick Daff ak Pape Thiaw genné sen liste 31 jours inshallah gaay El Tactico muy Aliou ci ce souba ci aljuma bi lay feussal liste joueur yi nga xamanteni ci ñom ñoy jonganté match amical Sénégal contre Algérie wala gaay liste bi nga xamanteni ci genn na dem ci guddii 31 joueur yi ñu bari ñing koy critiquer hein wala nan dafa bari est ce que sax ñom dinañ mëna liggéey bi nga xamanteni ci mom mo war ak effectif bobu nga xamanteni ci dañ ko am man dal gaay jangat bi nga xamanteni ci mom la ci am moy bu len faté ni ñaari sélectionneur lañu jël té ñom déjà ku ci nekk am nga équipe nationale bo yor diko doxal buñ leen bolé ñom ñaar nak ku ci nekk di nga indi say jour ñi nga xamanteni ci ñom ngay yaakar ni match bobu ñoo la ci mëna génné wala gaay japp na ni ku nekk na nga convaincre say jour ñu bolé loolu mo motax jour yi daali mat 31 mu nekk effectif bo xamanteni ci wala effectif bu bari la comme niko ñepp sétlo budé Amara Diouf bi nga xamanteni ci mi ngi ci liste bobu mom nak jour génération foot bi 15 ans la am mom 15 ans da fay découvrir équipe nationale A wala gaay mu nek expérience bo xamanteni ci mom Amara Diouf dinako tambali ci bi mi am 15 ans mu nek lo xamanteni ci lu am solo lay don pour mom jeune joueur sénégalais bi nga xamanteni ci wala dañ koy bayyi xel bu baaxa baax pour avenirou football sénégal budé jeune défenseur bi nga xamanteni ci moy Pape Ali Fall tem nek fof ci Oslo FA mom nak da fiy joge inshallah gaay da fay dem signer ci club bi nga xamanteni ci ca Roumanie la nek muy FC Petrol Lille wala fofu lay dem signer ñu ngi koy souhaiter une très bonne chance mom gaynde Sénégal gi nga xamanteni ci mom modi Pape Ali Fall tem nek fofu ci Oslo FA budé jeune défenseur sénégalais bi nga xamanteni ci moy Mamadou Mbacké Fall tem nek fofu ci Los Angeles FC mom nak ablé won nan ko fof ci Villarreal finalement da fa delu fof ci États-Unis wala gaay mom nak Mamadou Mbacké Fall fim toll ni nenañu FC Barcelone moko bëgg signer wala Barça mo bëgg signer jeune joueur bi nga xamanteni ci moy Mamadou Fall mom doomu tengej bi nga xamanteni ci manga te Los Angeles FC nenañu gaay waxtaan bi sori na ci digënté ñaari club yi wala gaay est-ce que Mamadou Mbacké Fall bi est-ce que Barça nek na yon bo xamanteni ci mom mo gën ci mom wala damay laaj rek han wala nak ñu fatalikou Moussa Wagué ci li nga xamanteni ci mo gëna récent fatalikou Moussa Wagué ak Moussa Ndiaye bi nga xamanteni légui ma nga ci ander leg fatlikko tamit Michael Ngor Fay bi nga xamanteni yagul dara actuellement ma nga ci Barça Athletique ba fim tolni gaay Barça dafa bëgg Mamadou Mbacké Fall gaay lool lu ci sen xalaat bindal len ñuko ci commentaire yi budé jeune joueur ghanéen bi nga xamanteni moy Ernest Nyoma nak gaay xam ngeen ma nga won fof ca Nord Zélande ñi nga xamanteni ñom ñoo di wa Lyon ñom ñoko signé comme ni ngeen ko gissé ni Nyoma nga xamanteni ci Ghanéen la signé na fofu ci Olympique Lyonnais budé joueur international néerlandais bu Paris Saint-Germain bi nga xamanteni ci moy Wijnaldum nak gaay bo len moytuwul dana dem signé ci Arabie Saoudite parce que club bi nga xamanteni ci modi Al Ittihad daf ko bëgg té mom fim toll ni ci Paris Saint-Germain bo le wun ko sen projet lolou gaay mom motax demam day nek lo xamanteni ci mëna baña am ben jafé actuellement nak gaay club saoudien mi nga xam Moyal Etifak ak ñi xam ñom ñoo di wa Paris Saint-Germain ñoo ngi waxtaan wala entraîneur Al Etifak mu nek Steven Gerrard mom moko bëgg mom joueur international hollandais bi nga xamanteni ci milieu terrain la woon fofu ci Liverpool batay gaay ci Paris Saint-Germain
benen joueur bo xamanteni si momit djegena lol joge ca Paris Marco Verratti la bom international italien bi ni xamanteni si ñoy wa Qatar mu nek club bi nga xam moy Al Arabi moko bëgg actuellement gay Al Arabi digënté mak Paris Saint-Germain waxtaan bi sodina trop hein parce que ñom Paris bolé wun tamit Verratti sen ay plan lolou gay entraîneur bu bess bi mom moko décider muy Luis Enrique lolou gay mom motax fim toll ni Paris Saint-Germain ñom paré nañu pour takaliko ak sen milieu terrain bi nga xamanteni si mom modi Verratti budé li gay mom c'est officiel mu nek Fresno da bi nga xamanteni si mom joueur Real Valladolid la mom nak jogé na fa signé ci club portugais bi nga xamanteni si mom modi Sporting wala contrat bi mu fa signé nak da fay wara dem ba 2028 ñi xamanteni si ñoy Sporting ñu ko jëndé mom Ivan Fresno da ci lu toll ci 9 millions d'euros amna 3 millions yo xamanteni si ay bonus la contrat bi nga xamanteni si nak mom Fresno da signé nako fofu ci Sporting da fay dem ba 2028 budé milieu terrain bu Tottenham bi nga xamanteni si moy nombalé nak gaay mom yonam ce jeunean ubbe ko won na mais gaay finalement yon bobu dafa teuju fim toll ni gaay Inter ñom ñoko bëgg abbé ci Tottenham mom international français bi nga xamanteni si mom moy di nombalé actuellement nak gaay ni nga xamanteni si ñom ño di wa Inter ñi ngi waxtaan ak wa Tottenham pour mëna signer sen joueur français bi wala gaay ci abbu lay doon mu nek prêt bo xamanteni si ñaari club yi ñoo ngi koy waxtané li gaay c'est officiel mu nek chapeau yi nga xamanteni si am nañ ko mu ñël Ligue des Champions saison 2023-2024 tirage bi nak gaay tay lañ koy def hein wala tay ji lañ koy def à partir de 16h tay gaay dinañ xam groupe yi nga xamanteni si dinañ leen am ci Ligue des Champions saison 2023-2024 li tax nak ñu doon xaar ba légui moy dañ doon xaar barrage yi gaay demb la jeex ci lañ xam équipe yi nga xamanteni si ñom ñoo ñew compléter pot yi nga xamanteni si am nañ ko ni wala gaay ku nekk ci pot 1 bi mënul dajé ak équipe bo xamanteni si ci pot 1 bi la nekk wala gaay ñom duñu dajé ñi nga xamanteni si ñoo bokk pot ñi nga xamanteni si tamit ñom ñoo bokku rew ñom bo tamit duñu bokku groupe hein wala duñu bokku pool donc gaay tirage bi comme nima leen ko waxe 16h la gannaaw tirage bi nak dinañ xam groupe yi nga xamanteni si dinañ ko am ci Ligue des Champions ci saison bi nga xamanteni si ci lañu nekk ni budé gaay Real de Madrid sen joueur bi nga xamanteni si moy Renier nak gaay ablé nan ko fofu ci Italie ci club bi nga xamanteni si moy Frosinone wala fofu lan ko ablé ba 2024 prêt la bo xamanteni si amul option d'achat bu saison bi jexé mom Renier da fay delou wat ci Real de Madrid budé gaay FC Barcelone comme nima len ko don waxé sen défenseur français bi nga xamanteni si moy Clément Lenglet mom dan koy ablé fofu ci Angleterre ci club bi nga xamanteni si mom modi Aston Villa wala du yag dara dina def visite médicale mom Clément Lenglet dal di signer meuna don joueur bu Aston Villa pour saison bi nga xamanteni si ci lañu nek ni benen joueur bo xamanteni si momit da fay joge ci Barça Ansu Fati la Ansu Fati nak gaay ñu ko don tuddu ci ay club yu bari club bi nga xamanteni si mom lañ ko mujjona tuddu Tottenham bu pa Matar Sarr la mais gaay finalement du fa dem ci Brighton lay dem dan ko fay ablé prêt bi gaay amul option d'achat mom Ansu Fati day dem football ba saison bi jeex mu daldi delu wat FC Barcelone salaire bi nak gaay Barça dafa am luñ ciy fay lenen li nga xamanteni si mom mo ci dess wa Brighton ñom ñokay fay Ansu Fati gaay tay ci jeudi bi inshallah dina def visite médicale am gannaaw visite médicale bi dina signer contrat wu prêt bi nga xamanteni si mom mo wara dox ci digantem ak club anglais bi nga xamanteni si mom modi Brighton wala gaay bu saison bi jexé 2024 mom Ansu Fati da fay delu wat ci kërëm muy FC Barcelone budé joueur bo xamanteni si mom dafa wara ñew ci FC Barcelone João Félix le mom joueur international portugais bu Atlético de Madrid bi fim toll ni gaay nenañu mbir yi sori na trop ci digënté Atlético de Madrid ak ñi xamanteni si ñom ñoo di wa Barcelone du yag dara fi ak ay fan mom João Félix dina ñew ci FC Barcelone wala gaay mën na sax nek ci heure yi nga xamanteni si ci lañ jëm parce que gaay xam ngeen mbiru fair play financier bi ci lañ nek ni di tek ay jéego yo xamanteni si da fay tax ñu daat ci baña am benn problème ñom wa Barça comme niñ ko défé ci benen João bi mu nek João Cancelo muy benen portugais bi nga xam ñu ngi koy xaar ba légui mu wara joggé ci Manchester City mom mo tamit ay mbiru fair play financier mom motax ay mbiram yag mais mom yag da fay ñew signer ci FC Barcelone comme mo tamit gaay João Félix ay mbiram nonu la Barça actuellement nekké diko lidjanti pour mëna djéggi mbiru fair play financier budé marocain bi nga xamanteni si mom bobu légui ma nga tok
ci Fiorentina di xaar club bu ko jënd wala mom nak Manchester United moy préférence am nenañ gaay fim toll ni xaar bi yag na pour Sofiane Amrabat mais légui mu jeex parce que légui mu dem ci Manchester United parce que gaay Manchester United commencé nañ di waxtaan ak wa clubam mu nek Fiorentina du yag dara gaay wa Manchester United dinañ jébal off ni nga xamanteni ci ñoy Fiorentina pour jënd sen milieu terrain marocain bi nga xamanteni ci mom modi Sofiane Amrabat ba fim toll ni nak gaay amul ben offre bo xamanteni ci tégué na ci table Fiorentina pour mbiru Sofiane Amrabat Manchester nak comme ni mu len ko waxé gaay ño fim toll ni ñi ngi wajal sen bop pour jébal off ni xam ñoy Fiorentina offre bi nak gaay xamaguñu dañuy bëgg ñew jënd ko yobbu mom ko wala prêt lay doon nénañu nak gaay bu dé prêt la ñom Fiorentina prêt bi nga xamanteni ci mom lañuy nangu moy prêt bo xamanteni ci and na ak option d'achat kon gaay mi ngi nonu mom joueur marocain bi du yag mën na dem ci Manchester United gaay sen media tv le woy len di abonné di aimer bu len nexew samit ngén di partager.